mom kalamem gogu sax fim nek ni gaña nga ca parce que ay juge yori joge ci Nigeria ak Sierra Leone bala la 10 dana ñu exécuté ta banjul gogé descente cour suprême wa goor way enquête yene ka ñew ak ñun ci way mbotay xéti Nations Unies ñi ngi dox ci mayenam eurtel nañ ko pression ba ñi ngi koy acculer ta yalla tax parce que dafa wara dem rek ta yalla tax ta yalla tax bu bëggé jam rek dem te yalla tax yalla rek tax ya ya DJ Aziz Abdul Aziz Baba Liman Sa docteur Baba Liman His Excellency dama rek te yalla tax oui mo gën gagné nañ ko te yalla rek nak mo tax ñu gagné ko kassé yalla lénen Amina du baro non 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 yalla rek tax tax ñu gagné ko point kon na dem rek te yalla tax malako gor way deug Nations Unies dal Conseil Sécurité ba dal nénañ ko na djébal nguur ga adama baro te yalla tax bu bañé nak mir ma kon dal di kon soppé ko tax voilà parce que wa CDAO dal ki len togal fi neena mbollem ko njitum rew d'accord nga ci ñu wax discoursu jam waye su bañe nak ñom ñepp d'accord nañu fekk ko fa genn ko ci set house ci palais ba par force dejeetiko wa dejeetiko neex na xari de nga lol le soleil yene ka ñew ak ñin ci conservatoire national des arts des métiers Macky Sall docteur honoris causa ah yegal nañ ki wa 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 yegal nañ ko de félicitations ah ah félicitations voilà félicitations monsieur le président voilà suñu boss voilà alangari lam toro merci beaucoup jerejeuf de nga lol l'observateur ñew ak ñin ci gis nga ko de tay mom titre le ko tuñé lañ def l'observateur xolal ah salle des banquets rouge bi nak non salle bi la quoi salle bi la salle andi salle des banquiers voilà merci beaucoup voilà merci beaucoup Abdou Diouf dem dajena ak président Macky Sall dem dajena wa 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 ci académie d'outre-mer voilà dajenañu wa wa dajenañu wa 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 rew mi quotidien nañu opposition bi dey ci wisitu président bi demone nañ fa ñi won fo wa demone nañ fa demone nañ fa merci nit ñi bari nañu bari wuñu marché nañu ay sédd na dé wa bu baax fofu ken door leen ay ki ñu fatte sé dédd non fofu non baay ñu fa dal non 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 fofu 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 boy fofu door fan door yow Nations Unies la la wax gaay dañuy assemblée générale gaay toganu leen ci buntu non ba mu neex amul daw fofu dédd boy dans les grandes démocraties gis nga même investiture gis nga ni mu doy war ni mu mel mais gaay dañuy ñew lal seeni mbaaj wala assemblée générale Nations Unies ñeu teud oui ñeu teud relax waaw yor seeni pancarte bobo dax sax waaw waji lay rombu do ko door xeer momi dula football dula door grand ku nek def seuf dem ku ne def seuf de nga lol waaw legui nak wa bokku gis gis ñom liñu japp moy gis nga Macky Sall demul visite d'état waaw Amina Macky demul visite d'état de convocation lañ ko jox convocation oui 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 il a été convoqué par le président français François Hollande ko door convocation ne ko ñewul wi ci pour cas parce que tabax yi ngi tabax ci dëkk bi ak yoy yëp ci bari bari français gisuñu seen bop baadu waaw dañu séddu té nak waaw xam nga mboom nga ñoo ñuko lonkon seen nga gisuñu seen bop ñu laaj seen part oui merci lool sax la waji wax seen part lañu laaj ci gato bi tong tong nak bi lañ bëgg ñu ñamal leen am poj wala am falara ñu digëna dé dégg lu pétrole bi nga xamne dañu ko gis waji neena setlu nañ ni américain lañ ko jox ak chinois lu tax ñom français joxuñ leen ci ñu wo ko convoquer ko manam sa ñu demande explication lañ def lu ko war ah lu waral wax ji lu waral def ji waaw ñom decc fal yeb lool lañ wax deg suite quotidien nañu élection député amina yalla na doon député bi législative amin man na nek xolamu nan amin battre campagne xolal couleur bu baax nak ki comme té couleur ngay démé ki dé bo démé xamna moy doon député yoy di nelaw Amina ami wala fay gaddu sak rek non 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 nelaw sax da nga nan ni jek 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 da nga nan ni di def ni def ni jek jek rek deg ko ni xol ta do xam sax muy tat wa leg leg nga ni sa nek opposition bi ñoo on tatu re nga wacce wat nak gungé len tour jek jek xam du fofu waaw da nga ni xol ñoom waré sar ñi nga dendal ñoom seen bu wat ñepp nan ni nga ni fekk fa da mo doon wax ci nelaw gu re nga newon mune ci la bok de la majorité bi nga jëm non non opposition def miti opposition dafa metti amina neena ci majorité bi la jëm def miti xawma nak yeen ñoo fay am majorité hein deug wa manko dal neenañu témèr ak juroom fukki député ci lañu d'accord témèr moy li nekk fa ni di 150 wa wa keur makki neenañ nañ ci doli fuk fuk wa wa 160 wa wa nañ doli fuk ba ba kay man nañ dugg sax ñun ha
Bo jumaling bo ko fet bo ko fet han ah, te yalla rek tax te yalla rek tax ante kon ci kanam te yalla rek tax